salaamaaleykum les patriotes maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ñëwaat fii tey rek am mbégte di leen waxaat ne courage et force di leen ñaaxaataat comme Seydina Ousmane Sonko nu mu ko waxee xeex bi du pour Seydina Ousmane Sonko xeex bi du pour Abdou Karim Gueye xeex bi du pour Cheikh Amad Diagne xeex bi du pour man nii sama jëmmu bopp xeex bi c'est pour toutes les citoyens sénégalais ñun ñi bokk Sénégal bëgg un avenir meilleur bëgg dund bu sen bëgg boo feebaree faju ba pare xeex les malversations que ñi état bi nekk di ñu ko teg xaalis bu ñuy luubal fonds Covid business bi lépp loo xam ne nguur mu ngi koy def te waru ko def nii rek la ñu mën a def génn ñaxtu ko même amaana na bu dee kuñ ko sekkal du gor bu dee kuñ ko sekkal yëgul nit ji di ñaxtu wala du gis foulard yu rouge nañu quand même génn wan ne le Sénégal en a ras-le-bol et que ñu ngi nekk ci dëkk boo xam ne ñu ngi ñuy torturer ñu ngi ñuy rey ñu ngi ñuy tëj ci loo xam ne teguñu ko fenn. Pendant ce temps des voleurs des assassins des violeurs vaquent à leurs occupations. Kon à ne pas rater aujourd'hui le 30 tous à la place de la nation la main dans la main pour que adduna bi l'opinion internationale et nationale puisse savoir que les Sénégalais en ont ras-le-bol de ce gouvernement. Kon nag bu ko kenn manqué na ko ñëpp teewee yow mii jàpp ne boo demulee marche bi dina aboutir xamal ne yaa ngi nax sa bopp génnal l'union fait la force lu kenn mën fukk moo ko dàkk te plus ñu ngi mobiliser plus ñu ngi bëri suñu message dina gën a passé. Kon yow mii ndaw bi maa ngi la koy ñaan di la ko ñaaxaat ñun ñii au niveau de la diaspora nag ñu ngi leen di dooleel di leen bàyyi xel te xam ne combat bi wéetoo leen ci benn yoon dinañ leen ko fi nekkal te dinañ leen ko fi taxawal te yàlla bu defee ba ñu ñëw Sénégal di ngeen xam ne woowu ñu leen juste pour ngeen génn waxuñu rek pour ay wax mais combat bi dañ koo gëm bëgg ko ba pare xam fu ñu bëgg egg. Kon tey ji il est temps Ousmane Sonko reposé wu ñun ñu jël les devants mu xam ne moom tamit wéetul te lépp lu muy def pour Sénégal gis nañ ko te ñun dinañ ko delloo lu ko raw di leen jaajëfal merci.